bu ko defee nag mun ci nag nakir daal di ñëw di la laaj ci biir bàmmeel
dinañ la laaj yàlla, dinañ la laaj yonent bi, dinañ la laaj diine, dinañ la laaj alxuraan. Loolu lépp nag dañ koo enregistré woon ci sa bopp. Bu fekkee ne ku doon jaamu yàlla nga, buñ la nee ku yàlla da nga koy xam. Bu fekkee ne ku gëmal alxuraan nga topp ko, buñ la nee alxuraan da nga koy xam. Bu fekkee ne l'islam dañ la koo laaj, bu fekkee ne yaa ngi doon pratiquer l'islam dañ koy xam. Waaye bu fekkee ne dañ la ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam nga doon nga topp ci moom di ko roy te tosal ilahi wa anta tuxsiru ubuho haasa la amri fi lqiyaasi batiyu law kaana xubuka saadixan la atatahu innal muhiba li man yuxibu mutiiwu. Bëgg naa rasulillahi salallahu alayhi wa sallam fu mu teggib tànkam fekk ko. Bëgg naa Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba fu mu teggib tànkam fekk ko. Bëgg naa Cheikh Amadou Tidiane fu mu teggib tànkam fekk ko. Yal nañ yàlla boole dimbali ci barke bi yonente bi alayhi salaatu wa salaam. Yal nañ yàlla defal rawatu jàmm ci barke yonente bi alayhi salaatu wa salaam. asraha nurullahi wa saara kalamullahi wa sabata amrullahi wa nafasakum la istaantu billahi wa tawakkaltu ala llahi maa sha allahu la hawla wa la quwwata illa billahi taasantu bi xablu fillahi wa bi jabri sikrillahi wa bi asimi sikrillahi taxadu fi kalfillahi wastajabtu bi rasulillahi salallahu alayhi wa sallam. allahuma barik lana fi madinatina allahuma barik lana fi saa'ina allahuma ijalna maa albarakati barakatayna amin ya rabbal alamin waghfir li kulli ni taalaq anbiya wa akhkam saadati ya rabbiya walmuslimina wa qawmina wa kullana wa ahlina asrfutama rabbana صلي على النبي وسلم واحلب عليك كل مسلم برحمتك. اللهم صل على سيدنا محمد الفائت لما خلق والخاتم لما سبقنا رزاق بله والهاد الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره حق قدره حق قدره حق قدره مقدار عظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Thank you.